ñëwone rek ci waqtay gamu bi pour ñëw ziar la comme nuñ ko daan défé at bu nek ñëw tamit pour xol préparatif ñuy def pour magal juddou sayyidina mohammed sallallahu alayhi wasallam sonatel nak limu daan def def nako bu meuna wax sax ne xejna yok nako pour yombalal jokalante bi mo xam ci téléphone mo xam sms mo xam internet lolou def nañ ko ci walu rse aussi liñ dan def ci ay baxalante def nañ ko ci walu satala ay bassang ak ndox bi nga xamantene suñu partenaire kiren bokay produire journaliste yi aussi def nañ ay djégo pour yombalal len seen liguey kepp kuy liggey yalla barke liggey bi yalla nako yalla barke yalla nako yalla barke yalla man nako yalla man nako yalla nako yalla def sonatel bami sonatel ba legi vraiment sen liggey ñing koy def kepp ko xamne amna soxla ci yeen ngeen ko degge rek la ci war da ngeen ko def bon ñu ngi len di ñaanal yalla bu baax yalla samalen yalla barkel société bi yalla barkel sen liguey bañ ag ci sen liguey bobu ñu ag ci jamm ji ñu bëgg ag ci tranquillité biñ bëgg ag ci jokkolante bu rafet biñ bëgg yalla leen ci yalla taxaw yeen gën def ci sen travail yalla fay leen yalla nangu sen singam